salaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki askan wi seen xarit seen doomu nday Galas Diop mooy teewal fii xam te ne mooy télévision Boustan sa kanam TV tere Serigne Cheikh Saliou Mbacké dañuy waxtaane waxtaan bu am solo ñu invité suñu naataangoo bi nga xam ne suñu xarit suñu doomu nday di Marken Top Marken ñu ngi lay ziar maa lay fay suñu bës. ñu lay bàyyi nga nuyu suñu naataangoo yële seetaan. Avant tout damay nuyoo maa ngi tudd Mar Top ñu gën maa xamee si turu Marken Top alors voilà maa ngi noonu daal dëkk Grand Mbao. Marken tey ñu ngi wax waxtaane thème bu am solo si ñàkk kaaraange bi nga xam te ne mu ngi ci réew mi ak xale yu ndaw yi xam te ne jël lañ gaal gi xewal lañ jël gaal gi te géej gi wóorul ak reyante bu métti bi nga xam te ne xale yi ndaw ñoo koy def te dara nekku si lu àndandoo moo leen si yóbbaale si loolu la ngay conseil xale yi xam te ne ñu ngi jël gaal gi ñoo si thème boobu ba pare. D'abord premièrement avant ma leen di conseil damay wax que tout ça c'est à cause de leur mère parce que man damaa mën te concevoir yow yaay nga ne yaay jur sa doom nga jël di ko teg yenn responsabilité dangay gis ay xale yoo xam ne à moins de 18 ans voilà seen yaay teg leen benn responsabilité yi au point que dañuy obligé dem di sàcc wala di agresser et que voilà bëri na ay cas particuliers ci dëkk bi quoi. waaw loolu ñaaw na trop mais nga ñëwul li nga xam te ne mooy wàllu géej gi. géej gi géej bi tam je peux dire que c'est les mêmes causes parce que voilà à force ñu lay teg responsabilité yenn yi t'es obligé à un moment donné da ngay craquer voilà et sur ce t'es obligé voilà nga jël gaal gi façon yooyu et que yaay itam dañoo war a comprendre seen doom yi xam ne que ay xale yu ndaw lañ ils ont tout leur avenir devant eux voilà. xale yi nga xam te moom tamit maa ngi dégg ñu am ñoo xam ne seen mère dañuy ñëw di jaay seen or yi wala baa ñu teg seen natt yi di ko jox seen doom fu ñu dem si gaal gi. voilà parfois seen yaay duñ am choix aussi ils seront obligés aussi di influencer seen doom yi pour ñu mën a jël gaal gi enfin ñu mën a tekki pour jàppale seen doom yi et que man personnellement gisuma loolu idée bu baax parce que pour man boo juree doom da nga war a yar jiir ko voilà et que protéger ko ci contre tout danger parce que mënoo jur sa doom ba pare nga bëgg ne sa doom la ba pare nga koy pousser muy dem ci yenn danger yi quand même. dëgg la waaw nga ñëwaat si li nga xam te mooy wàllu reyante bi si réew mi ñaaw na trop boo xam ne si Aziz Dabala ak Wally si la mujj si reyante yi ñaaw yoo xam te ne dañ koy def te du mujj fenn da ngay conseil si ñi nga xam te ne ñu ngi def jooju ñaaw jooju. bon reyante bi je peux dire que c'est lié à l'agression parce que man damaa mën ko concevoir nga tim sa moroom nit di ko rey et que boo xoolee loolu bu baax c'est dû aux mauvaises fréquentations parce que les gens leen xam naa ko mooy choisir leen ñu baax ñi ngeen di àndal parce que mënoo àndax nit nga gis que muy sàcc wala muy def lu bon bu yàggee toi-même da ngay mujjee mel ni nit kooku et que je pense pas que mu nekk benn idée bu baax xool leen seen fréquentation yi. macha allah lu am solo la wax mooy xale yi léegi ndaw yi xam tutànk yi ñoom xoolul léegi ñi àndal kuñ juglee ànd ak ñoom bari na ñoo xam te ne àndandoo moo leen yóbbaale si lu bëri rayante beeg agression beeg sàcc yeeg yëpp àndandoo moo leen si yóbbu ndax boo jógee sa doom yàq fi nga waree yóbbu ko daara mu jàng bu jàngee mu yarul ba tarbiya bu ñëwee commencé liggéey daara ba mu jaar dina ko jural si loo xam ne du dugg si loo xam te ne maanaam yàlla bëgg ko. Marken ban conseil nga ñu jox si xale yi nga xam te ne ñu ngi rayante seen biir defante lu ñaaw. alors man conseil bi ma leen di jox c'est aussi simple. waaw d'abord il faut arrêter de fréquenter les mauvaises personnes parce que ñoom ñoo lay influencer premièrement voilà bu loolu weesoo je peux dire que ay xale moins de 18 ans tollooguñu fu ñuy daw bay daanu et que comme on dit dara daaxul xaalis boo xam ne xaalis bu leew la xaalis boo xam ne yaa ko ñaxal sa bopp et que voilà Sénégal on dit souvent que amul liggéey mais alors que c'est faux il y a beaucoup de travail voilà boobu. macha allah kàddu yi am na solo trop macha allah Marken kon la nga ñëw si xale yi xam ne ñu ngi préparation jàng bi école léegi mu tëjji. bon man je dirais que xale amul lu dul jàng en fait parce que xale jàng rek la leen sant man personnellement j'ai eu mon bac en 2021 ça fait 3 ans de cela. macha allah voilà dem naa université de formation mais aujourd'hui alhamdulilah ba maa ngi liggéey et que voilà daal di conscientiser xale yi wax leen ñu jàng et que voilà surtout élèves bac yi pour wax leen que bac jarul ngay stressé parce que bac du dara jamono yuñ toll et que juste pour dire que jarul tam ñu ngay tricher wala di dugg yenn yi ba ñu lay aj parce que bac mbiri yàlla la bac sens la macha allah. macha allah kon émission bi li ma ko waraloon tey jii waxtaan bu am solo bi nga xam te ne def nañ ko tey soññe ak jàngale xale yi xam te ne ñoo jug tey nga xam ne ëllëg
ak xale yi ñoo war a defar réew mi macha allah kàddu yi am na solo trop kon maa ngi ziar di nuyu di gërëm sama cameraman bi di Moussa Diop kontaan nañ trop sa cameraman am na solo macha allah kon kontaan nañ trop tey ñu leen teewoon fii mooy seen télévision bu Sans Sa Kanam TV kon maa ngi gërëm nag sama xarit sama doomu ndey muy sama meilleur ami Xaban Top di ko ñaanal jàmm ak salaam fépp fu mu nekk kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh